mbooloo mi gan ñëw na tey nun ñépp nan ko dalal yaatal ko jublu ko ak mbég may ko it te jure te weeru kooray ganu mbooleem ku yàlla soxal nun ñépp war nanu ko may aajo léegi mu wéy ku muñ te farlu ci day xëy benn tàggu la dem balaa ki cant yu dootul jeeki koo ma ki may moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay bu dee si fawu ñuy ubbunti naari bu wér te ubbi àjjana tëj saytaane jéng ko ciy fasoona noo di sellal fawu tey rafetal ba xëy matal doge koo baaki gëléem a ki ñay yal nan ku léemu bu wér sargal ko jox ko nganam ba xëy ko gunge nu tàggoo far des ak sunu way yal nan ci am may yu rëy yoo xam ni dootuñu jéeb te dàq lem dàq suukar dàq ceeba ki lay ñu ngi di sakku ci barkeem ak ñu gëm ñi ko ndolleen lu àndul ak kii coono ki tiis ak jey koorey njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay nun ñépp yal na nu am ay woorukaay ki yëf yoo am njariñ ak ndogoo ki xëdd faw yu doy te yal na nuy woor a kay farloo ka xëdd ka dog ba xëy wore ki mbég ak saabee si cant yu rëy te yal na nuy woor a kay farloo ka xëdd ka dog ba xëy wore ki mbég ak saabee si cant yu rëy